الرحيم الحمد لله على الإطلاق والعبد لله القديم الباقي ففي الجمال والجلال حمد وللكمال مصدر وعبد في الفرق والجميع نقول الحمد ومنتهى الجميع نقول العبد صلى الله وسلم الإله في البر والختم كما نراه. ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di nuyu mbokki taalibe fi teew yëpp ak ñi ñuy seetaan yëpp waaye di ndokkeel zikar si di ndokkeel it waxtaankat yi di ndokkeel Ibrahim Ndiaye ci waxtaanam wu am solo wi nga xam ne dafa jëm ci bakkan yi. Cheikh Ibrahim bu ñu doon tënk waxtaanam dañuy wax ne dañ koy tënk rek ci baytu Cheikh Ibrahim bi wax ne ñett ñoo ñëw ci kër sëriñ koo xam ne dafa ñëw pour naxante ak koo xam ne dafa ànd ak sëriñ bi ci ndànk-ndànk nu ko neex lay doxalee kenn tënkul ko bu ko neexee ñëw tey toog ñetti semaine du ñëw moom daal moo yor programme moo koy doxalal ko ak koo xam ne dafa ànd ak sëriñ bi ci farlu moom sëriñ bee ko tënk moom dafa tënku ci mbiru sëriñ bi moom moomu boppam kooku mooy ki nga xamee ne nag moo aw yoonu jëriñu te kooku mooy ki def salbul iraada mooy rek ki bëgg-bëggam nekk ci bëgg-bëgg sëriñ taale bi day am xol ba pare ñu ne ko waaye bul topp sa bëgg-bëgg day am xol di bëgg ba pare ñu ne ko laa waaye bul topp sa bëgg-bëgg toppal sa bëgg-bëgg sëriñ moo tax bàyyi ne góor yàlla yi seen mbóot xat yanaalu bil jiddi nga am ci farlu nga koy amee laa bir xuwéy naa du ko amee ci ndànk-ndànk ànd ak sëriñ bi ci ay calcul bopp ba mu daaraatiri jàll ak naxante du ko amee ci loolu taalibe bu matee lu sëriñam bëgg rek ci lay ne su matagul la léegi-léegi mu bëgg leneen léegi-léegi mu nekk ci leneen bàyyi nee na doom bu matee lu waajuram bëgg rek ci lay ne bu matagul nag léegi-léegi mu nekk ci leneen jigéen bu matee lu jëkkëram bëgg rek lay ne bu matagul nag mën naa nekk ci leneen jaam bu matee lu boromam bëgg rek ci lay ne bu matagul nag mën naa bëgg leneen kon yal nañu yàlla def ñu nekk ay taalib yu mag. di ndokkeel Cheikh Ibrahim Gueye ci hadiis Yonent boobu mu wax waaye li ci am solo mooy wax ji yëpp da ko waree ba nit ñi xamul lan la bëgg a wax. Yonent bi dafa wax ne ki gën ci nit ñi mooy koo xam ne toujours dafa toog ci kanam noon yi dafa taxaw ci gannaaw nooni diine ji noonu tarixa bi noonu faydu bi noonu faydul fuyut maanaam bàyyi bi muy bind lettre waa Sokone daf na ngeen daw noonu yàlla yi mu ne te mooy noonu xadara bi boo fekk na am na téyër bu nekkoon ca Sokone mu ngay ñëw de jooy machine ba xënt na te naan maa bañ Seexu Tijaan nga xam ne borom xam-xam bu mag la dégg nga di bindkat bu mag ci diine ji bàyyi tuddee ko téyër waaw mu ne mu ngay ñëw de jooy maanaam mu ngay bind waaye yàlla may na Cheikh Ibrahim mu ne may gi du fi amee bàyyi bind lettre waa Sokone ne leen na ngeen moytu noonu yàlla yi te mooy noonu xadara bi na ngeen leen daw comme ni ñu dawee gaynde bi maanaam taalibe kon sa noonu sëriñ boo koy jege rek mu dóor la tooke mu dof taf tooke sa xol ngay gën a sori si sëriñ moo tax Cheikh Ibrahim radiyallahu dafa wax ne ay la ci taalibe ay la ci doom ay la ci jabar ay la ci jaam muy yóotu ay daraja waaye tey muy gis ne farlu na yelloo na dara muy yóotu ay maqaama gis ne farlu na ci hadara sëriñ bi am na lu mu yelloo li ñu ko war a jox yoo xam ne moom moo koy réglé ci biir xalaatam wala yóotu am na wu jadda wastahaqa shay'an lii nag ay gàkk-gàkk la yu nekk ci xolu taalibe wa haazihil aafaat tansha'u lil murid bi mujaawarati ahlil inkaari wal idbaari wal israaf bàyyi mu ne yii ay gàkk-gàkk la yoo xam ne mu ngi sosoo ci xolu taalibe bi ci fréquenté ñoo xam dañuy inkaar
ñoo xam ne dañoo wan gannaaw sëriñ bi nga leen di fréquenté ñoo xam ne dañuy bokkaale nga leen di fréquenté soo ko defee rek bu yàggee dañ lay yàq sa xol yow de ni nga mel nii yelloo nga dara sëriñ bi danaa war a defal nangam daal waa daayira nii waa nangam nii suñ ko solee ci sa xol ba mu fees nag da ngay mujj rek xëy rek dégg nga explosé yal ci yàlla musal kon su ko defee léegi nag réew mi ñaari nit moo fi nekk mooy koo xam day toog këram di ñaan réew mi jàmm am fi ak koo xam ne day toog këram waaye du ko ñaan ak ku dem armée ñu tàggat ko mu nekk ci camp yi guddeem ak bëccëg muy def pour aar réew mi ñetti nit ñi dañuy am ci pays bi léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ñetti nit ñi ñoo am mu ne ki ci gën nag mooy koo xam dafa taxaw ci kanam noon yi léegi-léeg mu tiital leen léegi-léeg ñu tiital léegi-léeg mu song léegi-léeg ñu song léegi-léegi nga tiital leen ñu dem préparé waat dëppaat songaat nga arrière préparé waat dëppaat songaat Yonent bi nee na kii moo gën kii mooy mujaahid mooy jihaadkat kii bu peuple bi nekkee ci jaamu moom la bu peuple bi nekkee ci jaamu moom la kii mooy jihaadkat kii bu diine ji sampoo moom la ka ca topp nag mooy kan mooy ku dem ca baadiya ba mooy ku nekk ci roqam di jullee ko ordre jaamu yàlla waaye diine ji jaralu ko xeex waaye nag mu ngi jaamu yàlla muy góorgóorlu ci farata yi ki gën nag mooy koo xam ne ma nga ci kanam noon ya pare dee pour diine ji samp pare dee pour sariya samp ak borom sariya pare dee pour tariqa samp ak borom tariqa pare dee pour xaqiqa samp ak borom xaqiqa pare dee pour maarifa samp ak borom maarifa kii moo gën ci nit ñi ku bëgg a bokk nag ci ki gën ci nit ñi da ngay fexe mel ni kii soo ko meloon nag ka ca topp mooy koo xam ne ma nga ca wet ga di jaamu yàlla waaye nag diine ji jaralu ko xeex dégg nga noonu diine ji seen yoon bu yàqee diine yoonam ne wu ci mooy koo xam ne mën ngaa wax ne dafa ragal moom nga wax ne dafa ragal kooku du bokk ci ñiy samp diine ji su fekkee ne amul ngant soo amee ngant nag moom dégg nga dafay am ngant Yonent bi ne ki gën a yées mooy ki nga xam ne dañ koy laaj ci yàlla te du joxe moo gën a bon ci nit ñi mooy ki gën a yées mooy koo xam dañ koy laaj ci yàlla du joxe dañ koy laaj ci yoonu yàlla te du joxe kooku mooy ki nga xam ne moo gën a yees kon yal nañu yàlla may tawfeex yal nañu yàlla boole ci ki gën barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam soo ko gënee jegeel Cheikhul Xayri moo fi ne ñëpp a koy inkaar muqaddam yëpp toog seen ruq nga ñëw taxaw jàkkaarloo inkaarkat yëpp di leen dóor ñu lay dóor kooku du yem ak koo xam ne ma nga toog ci ruqam Cheikh jaralu ko xeex Cheikh jaralu ko ñàkk xarit Cheikh jaralu ko foog na ne léegi bu xeexee day ñàkk xaritam bu xeexee muqaddam yi bàyyi yi koy ñëwal gàmmu dootuñ ko ñëwalati maanaam ay organisation ay intérêt moo tax mënut a xeexal Cheikh kooku daraja lay jaamu ak mbooloo mu bëri ak relation mais jaamul Cheikh wala jaamul yàlla taxawal diine gi taxaw ko jóg kon kooku ka taxaw na pour Cheikh nga xam ne day ñàkk xarit yi muqaddam yëpp a koy bàyyi taalibe yëpp a koy bàyyi bu ayee kenn du ñëw mu jaral ko ñi ragal sax ci mbooloo mi dañuy daw kooku moom mooy ki gën ci nit ñi mooy ki taxaw ci gannaaw noonu di leen tiital ñu koy tiital léegi-léegi nag dañ lay tiital léegi-léegi nga leen di tiital loolu rek lay demee kon képp koy jihaad day tiit léegi-léegi gars yi song la ak doole nga reculer defaraat sa taxawaay dal seen kaw wala gars yi préparé bett la nga songu leen Yonent bi nee na kii mooy ki nga xamee ne moo gën si nii tey nag suñu waxtaan dañ koy tënk ci benn wuyu Ibou Diouf damaa xamul ndax jot naa guddal wala déet mooy lëndëm ci kaw lëndëm taras xaw nañoo dee ci neen yaa ñu xëddoon yaa ñu xeddi Sidi Barham li ñuy firi mooy lëndëm ci kaw lëndëm li ñuy firi mooy xaw nañoo dee ci neen ak yaa ñu xëddoon ak lan mooy xëdd ak lan mooy xeddi gi lu tax nag ma ñëw ci mooy gannaaw boo xamee ne jaam bi dafa nekk ci lëndëm ci kaw lëndëm ñu dem ba lëndëm googu dëñ nan la war a mel wéy bii nag wéy Ibou Diouf foo ko fekk am na aaya bu muy wéy wala addis wala waxu Cheikh wala waxu Baye moo xam nga ñàkk koo xam nag wala nga xam ko waaye am na aaya bu muy wéy wala addis wala waxu Cheikh waxu Cheikh lëndëm ci kaw lëndëm taras Cheikhu Tijaan radiyallaahu anhu boo demee ca Jawaahirul Maani
dafay wax ne fatu mooy kiiraay yi dëñ fa innal fatha huwa zawalul hijab mooy dañu kiiraay léegi nag Cheikh Ibrahim waxoon na la ne wa haazal hijab huwal kawnu bi mooy hijab bi léegi nag ñaata hijab la léegi hijab yi ñaata la Cheikh Tijaan radiyallaahu anhu nee na téeméeri junne hijab la ak juróom benn fukki junne hijab ak juróomi hijab ak juróomi junne hijab kon hijab bi dox diggante jaam bi ak mu àgg ci péew yàlla bi téeméeri junne hijab la ak juróom benn fukki junne hijab ak juróomi junne hijab mooy hijab bi nga xam ne boo defee kawnu bi tasdiid hijab bi Cheikh Tijaan ne noonu lay toll. léegi nag bu hijab yi yëpp dañee su ko defee jaam bi dafay am fatu bu hijab yi yëpp dañee léegi nag mu misaalee ko nit ku nekk ci benn néeg boo xam ne néeg bi amul fenêtre amul bën-bën amul bunt kon da ngay xam ne néeg bi léppay la noonu beneen néeg tegu ci amul fenêtre amul buntu amul bën-bën beneen néeg tegu ci beneen néeg tegu ci ba muy téeméeri junney néeg ak juróom benn fukki junney néeg ak juróomi junney néeg kon xam nga ne kon lëndëm ci kaw lëndëm da wéy bii nag lii la Ibou di wéy lëndëm ci kaw lëndëm léegi nag su ko defee hijab bii nga xam ne moom la jaam bi am kan moo ko def mahjoob yàlla kon yàlla yaa ko xëddoon xam ngeen luy xëdd ah boo demee ci àll bi boo tabaxee ne ba pare da ngay dem uti ñax ñëw xëdd ko def ko néegu ñax loolu mooy xëdd muur ko loolu mooy xëdd kon yaa ñu xëddoon waaye yaa ñu xeddi maanaam xëdd mooy ngay fekk fi néegu ñax bi bu màggetee da nga koy dindi uti yeneen ñax yu bees doon du boobaa da nga koy xeddi mooy yaa ñu defoon mahjoob waaye yaa ñu dindi ci mahjoob léegi nag kan moo la defoon mahjoob mooy yàlla kan moo la ci dindi mooy yàlla waaye ci intermédiaire Cheikh Ibrahim léegi nag xaw nañoo dee ci neen taalibe yu bëri dañuy wax neen amul neen am na kay taalibe baay yu bëri nag dañuy wax neen amul lu dul yàlla neen la ana neen nga ne neen amul neen am na neen mooy mbindeef bi neen mooy xalq bi danaa ci ñëwal incha allah beneen jotaay boppam danaa ci ñëw incha allah léegi nag jaam bi dafa yàgg di dund ci neen moo tax mu ne xaw nañoo dee ci maanaam dund nañ ci neen ba xaw a dee moom ngay gis ci beneen woy mu ne sooxoon nañ ca bëgg a xal ko baraama sànni ñu mbaal maanaam sooxoon nañ ci ay hijab bay bëgg a dee ca loolu bay bëgg a dee ci ak xaam waaye nag baraama sànni ñu mbaal nga yenn sama ndox aw ci digg manding marta doo ca naan max jóob la yàlla lii ko léegi nag su ko defee kon yaa ngi nekk ci néeg buñ tëj néeg boo xam ne lépp ma lëndëm ñu teg ci beneen néeg ba muy téeméeri junne néeg juróom benn fukki junne néeg ak juróomi néeg ñu toog ba mu yàgg rek ñu màbb ko benn màbb dóor ci kaw rek yëpp xar nga jàkkaarloog jant bi loolu lañ misaalee fattu leeri jant bi taxaw sa kanam léegi nag loolu lañ misaalee fattu bi nga xam ne moom la bàyyi indi léegi nag ku am fattu nooy mel Cheikh Tijaan mu ne fal faydu alwaarid alay ba'dal fati léegi nag gannaaw boo xamee ne ubbi nañ néeg yi nekkoon sa kaw gannaaw buñ ko mabbee benn mabb dafaatan waahida gannaaw buñ ko mabbee faydu bii wàcc ci yow moom lañ misaale leer ak jant gi nga xam ne moo la tiim nga nekk ci bëccëg léegi nag faydu bu wàccee ci yow gannaaw buñ ubbee néeg yi yaa ngi dégg gannaaw buñ ubbee néeg yi la tëjoon faydu bu wàcc ci yow dégg nga inda duxuli fii zaatil abdi leer ak yàlla googu bu duggee ci jëmmi jaam bi yatataharu bi sababi jamel axlaaqil wala awsaafi wa nuxoyti bahimati wa tabiiyati wa seytaaniti maanaam bu fekkee ne am nga fatu nee na ci sababu fatu bi nga am mboolem jikko yi ñaaw yi daf ciy laabee yatataharu bi sababi min jamel axlaaqi mboolem jikko yi salte yi jikko yi tilim yi nga amoon yow balaa ngay tarbiye ci jikko yi nga xam ne shariatu da koo ŋàññi boo amee fatu mboolem jikko yi ci sababu ak fatu bi dafay laab dafay denc yow léegi nag wala awsaafi mboolem melokaan yi nga xam ne melokaan yu ŋàññi la ci diine ci nga melokaano ko muy ay comportement dafay laab
wa nuhuutil bahimiya melokaani bahima yi nga yor melokaani mala yi nga yor waxoon naa ci gannaaw melokaani mala waxoon naa ci gannaaw melokaan yi nga xam ne mala da ko yor boo ko doon tënk am na mala yoo xam ne dañuy fàdde di lekk mooy dañuy agresse yaa ngi dégg doomu aadama su fekkee ne yitteem mooy pexe ak rambaaj jaxase ay nit su boobaa seytaane la su fekkee doomu aadama itteem mooy lekk ak naan ak rapport def sëy moo xam góor ak jigéen wala bànneexu góor wala bànneexu jigéen su boobaa mala yi nga xam ne dañuy lekk ñax yaa ngi dégg ba pare di ittewoo seen bànneexu yaram ci mala ci groupe boobu nga bokk su fekkee doomu aadama nag itteem mooy fàdde dafay dugg ci gar yi gaynde yeeg tilli yeeg segg yi souvent dafay dugg ci mala yooyu léegi nag kon su ko defee ñooñu seen jikko yàlla loolu mooy seen nature noonu leen ko yàlla bindee ñoom dañoo suufe ba faw yaa ngi dégg mala rek ngay gis mu xool doomam boo xam ne mala bu jigéen rek ngay gis muy sëy ak doomam mala rek ngay gis muy sëy ak rakkam wala muy sëy ak magam mala rek ngay gis muy sëy ak baayam extra loolu ci biir mala yi nga xam ne bànneex lekk ak naan ak bànneex rek la am na mala yoo xam ne lekk ak naan ak bànneex ak fàdde léegi jikkoy bàyyi ma yi su boobaa faydu bi nga egg nii muy fattu bi nga am ci yàlla fanaaw bi wusool bi jas bi ci sababu am gi nga ko am dafa war a jaaree yii laab ci yow léegi nag su laabul ci yow luy xew léegi nag wa tabiiyati ak melokaani tabia doomu aadama dafa am ñeenti anasir dafa am lu ñuy wax naari yu mooy safara am lu ñuy wax ngelaw am lu ñuy wax ndox am lu ñuy wax safara am lu ñuy wax suuf dégg nga dafa am nature boo xam ne boo ko amee da ngay mën a bañ da ngay gis ni koo xam ne bañ rek la man maanaam dafay dëgër bopp bañ mën a bañ nag bu bañee kenn mënu ci moom dara day bañ rek téye alxaqdu dafay mën a bañ su ko defee loolu nature bi mu yor moom moo yor feebar boobu jikko bi dafay dëgër ci moom pour mu mën koo dégg il faut mu xam ne bañ gii mu mën a bañ baaxul ci moom da koy lor da koy yàqal léegi day xeex ak boppam moom day xeex ak nature am day gis doomu aadama boo xam ne dafay xër lu baax lu taxaw ci kanamam jàpp na ne moom rek ko yelloo yaa ngi dégg wax bi dafay xër dégg nga lu mu amit jàpp na ne nu mu mën a def ba du ko ñàkk donte dafay def lu mu warta def mooy yàlla dana ko def comme li dal Aadama ak Awa ci biir àjjana xër a génn àjjana tax ñu mooy yàlla mi leen dugal àjjana garab gi mu leen terew ñu lekk léeg-léeg nga am dara bañ koo ñàkk fuñ la wax ne boo fa demee doo ko ñàkk wala yow kese yaa koy moom nga dugg su ko defee loolu xër moo koy indi xër mooy bàkkaar bi njëkk a def bi njëkk a génnee Aadama ak Awa àjjana muy xër waaye tamit da ngay gis koo xam ne mer la man mer dafa am fulla gi nag ci mer la ko jox fekk nattiiram loolu mu ngi béyee ko safara dafa gaaw a mer moom yaa ngi dégg pour moom nag gaaw a mer gi daa dëgër fekk dafa yembar yaa ngi dégg su ko defee gaaw a mer gi moo tax moom du ne si jàmm du dund ak nit ñi si jàmm dégg nga dafay gaaw a mer rek am koo xam ne dafa nay tamit ci yi gën a bon la bokk nay dafay tax ñu oole ci dëgg nga nay dafa tax ñu laaj la nga joxe nay da ngay nay ci tabe da ngay nay ci jox nit daraja da ngay nay ci suufeel sa bopp ci kanam nit da ngay nay de pour yow boo joxee nit cër sax da ngaa ñàkk fulla léegi nag su boobaa da ngay foog ne da ngaa am fulla fekk da ngaa ñàkk fulla su ko defee loolu tamit benn la ci kii yi dégg nga am na si jikko yoo xam ne rëy la rëy képp koo gis mu gaaw a mer dafa rëy day sëy ak mer képp koo gis mu gaaw a mer rek dafa rëy xër dafay sëy ak bañ képp koo gis mu xër day mën a bañal keneen dégg nga yooyu yëpp ay jikko la ak saxwa mooy plaisir moom amul jabar day mel ni ganaar rek dégg nga amul jëkkër mooy jigéen guy jaay boppam wala góor guy jaay boppam yii nag ay jikko yoo xam ne dañ ko mooñaale nit su fekkee nitu ndox nga am na booy gën a am bu fekkee nit ki suuf la am na bu muy gën a am bu fekkee safara la am safara moom toujours boromam day rëy day gaaw a mer koo gis muy gaaw a mer rek di naqadi dara rek foo ko fekk rek nga am kum nekk ci fitna xamal ne moom safara da koy jege lool dégg nga wala bu ko jegewul am na xarit bu am safara boo xam ne waxam da koy jël xalaatam da koy jël moo tax toujours ñu moytuloo nit ay àndandoor dañ lay wàlli ay jikko moo tax dégg nga fa kullu qarinin bi muqarinin yaqtadi moo tax ñi moytuloo nit xarit ndax da nga am jikko bu sell am ay xarit ku ne wax la ni muy dundee
yaa ngi dégg nga commencé jël ci kii dara jël ci kii dara jël ci kii dara jël ci kii dara kon yooyu yëpp nit dana soppeeku fekk àndandoor ko soppeeku melul woon nii loo tax ñuy moytu la nit xarit ban xarit nga war a am ak kan nga war a ànd ak li nga ne ban xarit moo la arrangé si li nga ne su ko defee loolu tamit ci jikko yi nga xam ne mooy nature bi la ñu bàyyi ko xel beneen bi ci boppam mooy jikko yi seytaane yi maanaam da ngay nekk koo xam ne sa bakkan seytaane da koy inscrit ci boppam ba nga xam ne lépp lu naqadi yàlla rek yaa nga ca seytaane mooy sa course moo la taxawal fële bul taxawee fii defal lii bul def lii jikko yooyu boo amee fattu da ko war a laawal ci sababu am gi nga am fattu da ko war a laawal mislal kibri lu ko mën a rëy gu métti mu jëm alors gis nga boo rëyee doo mën a cëroo ci may kenn ndax da ngay ànd ak lu ñuy wax da ngay ànd ak sa yëpp ñuy wax bañ da ngay mën a bañ léegi nag fii boo fi rëyee da ngay gis ku rëy naa ñun dafa am deret buñ bokk yaa ngi dégg da nga am ci benn deret famille sangam lañ bokkoon nangam laa sant sama maamay nangam sa maam mooy nangam ba pare nga jël jikkoy iblis mooy sa maam bu mag ndax moom moo réyoon su jot ci kanam yàlla kon réy gu métti mu jëm alkande la moo tax Ibrahima Diouf wéy mooy bu neex ci iblis sëriñ noonu bu doon jàngal ñooy asamaan gis nga foo gis ku rëy la mu amoon ci yàlla da koy mujj ñàkk réyam gaa ko xalak dégg nga ku yor kooba jàpp du ko faat maanaam ku yor kooba jël la xool ko du tax mu dee xool ko du tax nga napp moo da jàmm bu rus mbóot ci xol mu suufee lay taal képp kuy suufeelu rek da ngay mën a màggal koo war a màggal da ngay war a mën a jox cër koo war a jox cër da ngay mën a wàccee nit ñi seen wàccuwaay da ngay nangul nit ñi di leen yàlla may mais su fekkee da nga rëy doo ko nangu te puis tamit nit bu rëyee yàlla daf koy may ba pare yàlla bëgg a may keneen mu ne du fi amee su ko defee xamul ne moom après moo gi yàlla ñooy mujj xeex parce que iblis moo gi yàlla xeex ku rëy tamit dafay am benn may ba pare rëyam tax ñu wàccee ko mu delluwaat gannaaw ci suufa moo tax iblis bi mu rëyee ci kanam yàlla ne su jootal aadama ndax dañ ko may ak may su ko defee la mu ko yóbbee moom iblis mooy dafa mujj yàlla na ko faxruj fa innaka mina saaxirin aw kama qaala génnal tey yaa ngi bokk ci ñi gën a ndaw ci pays bi kon iblis mooy loolu léegi nag bu fekkee da nga am may rëy xëñ la may gi da ngay mujj yor jikkoy iblis maanaam képp koo xamoon ko fa nga baxee ko képp koo fa xamoon da nga koy jël ci suuf pour yàq der yi que la génnee pays ba loolu nag su boobaa da ngay mujj nekk da ngay yor molakaanu kuyel dànkuka Ibrahima Diouf nee na moytu leen kuyel dànkuka day tekki buumam moromam maanaam boo demee ci gétt dana am nag boo xam ne nag bi daal kenn du ko tënk dafa am fulla moom nag bi nee na daa am fulla nag bi sàmm bu ko yeewu dana fexe ba dagg buum bi waaye du ca yem de mooy dafa ñàkk kilifa moom nag bi waaye du ca yem ni muy def mooy su daggee buumam day jege yeneen nag yi pour ut ku dagg buumam ñu mën a wéttali koo mën a doxantu maanaam mooy nit ñi nga xam ne ñoom kenn du leen tënk kenn du leen yar kenn du leen tënk ñoom daal dañoo moom seen bopp day am hurriye ci seen bopp loolu su ko defee rëy bokk na ci li koy def dafa am jikko boo xam ne léegi nag boo àggee ci yàlla ci sababu àgg gi dafa war a effacer sa rëy gi dafa war a effacer sa rëy gi léegi nag su xalifaa yàlla taxawee nga rëy ne doo ko uy ji nga rëy ne doo ko sujootal fa man la naa bi firyaani sidqi yasjuduna li masdari fan laay jëlee jeunesse bu dëggu bàyyi mu ne bu sujootal sama mësër bi fan laa koy jëlee kon ndeke mësëru Cheikh Ibrahim bi sujjoot ci yombul su bàyyi demee bay wër ci kaw ne bi di wër ci arwaax yi ñan ñooy sujootal mësëru Cheikh Ibrahim kon mësëru Cheikh Ibrahim bi sujootal ko yombul léegi nag nit ki dafay effacer fàttu dafay effacer li ñuy wax rëy wala oju bi ak yéem sa bopp dafay am nit fu muy toll foo xam ne dafay yéem boppam dafay gëm boppam léegi nag dafa am benn baat boo xam ne mooy damaa gëm sama bopp loolu dafa araam nit du gëm boppam lu ñu wàccee ci yow ba ngay gëm sa bopp diine ji kenn rek a war a gëm sa bopp mooy ku yàlla wàccee ci moom dara missionnaire ku yàlla yónni amana rasul ma unzila ilayhi min rabbi yaa ngi dégg yonent bi dafa gëm liñ ko wàccee ci moom yow nag Aboubacar moom du gëm li ñu wàccee ci moom parce que wàcceewuñ ci moom dara dafay gëm keneen koo xam ne dañoo wàccee ci moom dara léegi nag baatu damaa gëm sama bopp déedéet war a gëm sa bopp da nga war a xam sa bopp xam si ban taxawaay nga war a taxaw loo war a nangu ak loo warta nangu baat boobu nag seytaane moo ko sànni ci biir nit ñi ñu koy doxee pour tàqale nit ñi su ko defee
doo am dara ba pare gëm sa bopp amoo dara mënoo dara ba pare gëm sa bopp su ko defee ci coono ngay nekk kon su ko defee li ñuy wax yéem sa bopp loolu lu koy indi mooy yéem sa bopp fan sa bopp nit waru fan sa bopp na la nit ñi fan mais bul fan sa bopp fan sa bopp nit heure bu faayee sa boppam rek beew yaa ngi dégg doomu aadama nag mosoo gis doomu aadama bu beew lu dul daa yaakaar ne daa am dara da ngay beew ndax famille bi nga bokk da ngay beew ndax xaalis bi da ngay beew ndax mbooloo mi da ngay beew ndax da ngaa mën a jaamu yàlla nit su amut du beew moo tax alquran ne kallaa innal insaana la yatghaa an ra'ahu istaghna doomu aadama dana beew de kañ mu ne bu dee ba gis na nag am na moo tax bàyyi mu ne nit fekk amut jikko jim la yor du dëgg mu ne waaye bu amee lam la wan loolu mooy jikkoom bu amee continuer baax gi looloy jikkoom bu amee nag changé xam ne looloy jikkoom da koo nëbboon waaw parce que bu ko nëbbutoon nit ñi dañ ko dimbale moo tax booy ànd ak sa xarit wala nga ànd ku mëntu doon bàyyil ba mu am daraja bàyyil ba mu am alal bàyyil ba mu am su amee nag continuer jikko ba mu la doon wax nga xam ne lii mooy jikkoom naturellement su ko continuer wu changé ko nag bul wax ne dafa beew nii la meloon da doon yot nii la meloon dafa doon yot léegi nag loolu lépp kon su ko defee li ñuy wax yéem sa bopp nit doo gëm sa bopp sama sëriñ Baye laaj yàgg ci am yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla taas ñu ci barkeem yal na yàlla yërëm ko génnaa dina daan na ma wax ne ñett yii maa ngi lay dénk ñett yii mu ne fi nga bëgg a yegg bu ko doxee te yeggoo ko fi nga bëgg a yegg am na koo xam ne fa mu bëgg a yegg lay doxinu moom dafa yegg di ko incarné mu ne fa nga bëgg a yegg bu ko doxee muy benn fi la nit ñi foog te yow leer na ne fi nit ñi foog ne fa nga yegg yeggoo fa yow bul doxee pour wane ne yegg nga fi la nit ñi foog doxeel fi nga toll yow li nga xam ne moom nga toll li nga man doxeel loolu mu ne ma nag yii moo ci nekk nit ñi fi ñu la foog heure bu ñu demee ba xam ne eggoo fa te yow doxee woo ko woon dañ lay gën a naw parce que dañ la fa doon xool te yow nekkoo fa nga wan la ne man new ma fa yéene ma fa xool mais new ma dañ lay gën a fonk mais fañ la doon xoolee suñ demee ba xam ne nekkoo fekk yaa ngi ko doon doxee dañ lay baax dégg nga mu ne nag fi nga bëgg a yegg heure boo demee ba yegg fa melal ni yeggoo fa pour jëflante ak mbindeef ndax alxuraan dafa yonent bi ne ko yërmande gi nga am boye ko ci yàlla loolu tax nga nooy ci biir saaba yi linta lahum waaye nag walaw kunta fasan xalisal qalbi lam fadu min xawlika su fekkoon da ngay ñàngal di mer sa xol ku noon gars yi dañ lay ragal dañ lay daw duñ la fréquenté moo tax lu la yàlla may pour nit ñi fréquenté la il faut que nga am yërmande ci yàlla bu jëyee ko ci yàlla waaye su loolu amul rek nit ñi dañ lay daw moo tax lu la yàlla may fexeel nit ñi jege la parce que bu la nit ñi jegewut duñ la jëriñ duñ la jëriñ kon su ko defee ñu maa ngi leen di bàyyi loo xel li ñuy wax yéemu sa bopp gëm sa bopp boo yéemee sa bopp rek da ngay gëm sa bopp bu la yàlla yéenul nag perte am Iblis gëm boppam moo wàccee garaatam mu nekkoon njiiti malaaka yi mu wàccee garaatam ba mu nekk gën a bon ci kaw suuf gëm boppam moo ko teree def boo gëmee boppam da ngay dem ba def morom ki yàlla jaarale may gi ci yow da ngay dem ba def ko morom dégg nga kon yàlla musal ci yéemu naka noonu wari yaa i ngistal dafa bokk ci jikko yi nga xamee ne moom sax moom bokkaale la ngistal bokkaale la maanaam lépp looy def bu ko nit ñi di gisul doo ko def lépp looy wax bu la leeree nag nit ñi duñ ko dégg doo ko def kon yow doo def ci suuf doo wax ci suuf dégg nga loolu tamit ngistal la dafa bokk ci li nga xamee ne dafay tàddeel nit wata sa nuwaay wax naa ko léegi mooy incarné loo foo yeggul incarné loo amul incarné loo maîtrisé wu yaa ngi dégg nax sa bopp nax nit ñi loolu mooy tasaan wax wal may ni li xëy la ak jàng jëm ci lu dul yàlla maanaam lépp looy def na yàlla tax lépp looy wax na yàlla tax looy jëflante nit ñi na yàlla tax su fekkee da ngay def lu baax ba pare la nga cay jublu mooy am addina wala am dara yow ne nit ñi di ko waxtaanee da ngay dem ba ci kanam yàlla ne ko man kat tabaxoon naa jàkk mooy la waaw léegi loo bëgg mooy la tabaxoon naa jàkk de te nga ne ku tabax jàkk dem àjjana déedéet yàlla na ne déedéet ba nga koy tabax da nga bëggoon nit ñi waxtaanee ko loolu fayoon nañ ko ba pare waxal leneen loolu rek la woon loolu moom rek la woon waxal leneen léegi parce que léegi ba nga koy def gis dala taxaw da nga bëgg ñu ne diw moo tabax jàkk ji diw moo nangam diw nangam kon loolu fayoon nañ la ko ci àddina léegi indil beneen su ko defee loolu
ci ngistal lay juddoo ci yàlla def dara yàlla taxul dégg nga waxu bi dunya ak bëgg àddina loolu tamit tooke la boo xam ne kum nekk ci yow mandarga bi nag foo gis ku bëgg àddina lii rek moo koy te lekk naan sëy bàyyi may ci loolu lañ nekk lan lay rawee bàyyi ma rek mooy na am kër gu rafet ak oto bu rafet ak ay jabar yu rafet am tur ci nit ñi kon su ko defee loolu ku bëgg àddina noonu lay def bu nisaanil aaxira ak fàtte àllaaxira mel ne àddina gi doo fi jógee suba ngoon yaa ngi xëy sa yëngatu yëpp àddina la lay may fàtte àllaaxira naka noonu wal kasi bi ak fen dafa bokk ci jikko yi gën a bon gannaaw fen kàccoor moo ci topp gannaaw kàccoor safara ci tegu kon su ko defee ñu bàyyi xel fen wal buxtaani ak caaxaan wal xidaa yi ak wuruj di ànd ak nit fekk yaa ngi ko planal ci suuf loo xam ne buy mbir mi sotti rek moo war la loolu mooy xidaa mooy wuruj dégg nga wal makkiri ak pexe tegal nit piège di piéger nit ñi yaa ngi dégg di ko tegal ay nit waxu bil mahmada ak bëgg ku la sant maanaam boo nekkee ci mbooloo bu ñu la gërëmee coow du am waaye heure bu ñu la wàññee ci mbooloo nag su ko defee nag gars yi dañ may xas gars yi dañ may naan bu ñu la gërëmee la dara du xew koo gis buñ ko xasee mu mer buñ ko gërëmee mu kontaan xamal ne kooku dafa bëgg koo sant bañ ko ŋàññi kooku feebar la bu dee ci yàlla sax moom ku la ŋàññi ngay gën a bëgg ku la sant ndax sant dafay beewloo nit ñu lay tàgg da lay beewloo nit ñu lay yëkkati day tax nga gis sa bopp léegi nag kon koo xam ne dalay ŋàññi moo gën ci yow koo xam ne dalay tàgg moo tax boo yeewoo dëgg doo ñeme tàggkat yi boo yeewoo dëgg parce que bëri na kuñ tàgg dafay mujj daanu dafay mujj daanu kon yal nañu yàlla musal ci ñu ñuy tàgg lu bëri naka noonu bañ ku la ŋàññi taalibe du bañ ku ko ŋàññi jullit du bañ ku ko ŋàññi te nag nit ki ci boppam day jàpp ne matul ba pare te ku ko ŋàññi mu mer nag waaw comme matoo kay matadi mooy feeñ ci yow bàyyi jaamu yàlla yi seede ko kon su ko defee naka noonu ak mboolem jikko yi nga xamee ne sharia da ko ŋàññi kon soo àggee ci faydu soo ñëwee soo amee fatu ci bàyyi ngas ci sababu fatu bi yii daf ci war a laabee léegi nag ndax da ngay am fatu rek yii laab bàyyi ne déedéet ndax da ngay am fatu rek yii laab li Cheikh Tidiane ko wax ñu ñëw ci bàyyi ndax da ngay am fatu rek léegi baax boo daan fen doo fenet boo daan jëw doo jëwati boo daan rambaaj doo rambaacee boo daan pexe doo pexe boo daan wuruj doo wuruj ndax da ngay am fatu rek loolu am bàyyi ne déedéet moo tax boo tarbiya baa ngi ci yàlla ñu dindi hijab yi rayuñ bakkan bi ci ay jikko yi kawnu bi lañ rayaale la mais rayuñ bakkan bi de ci ay jikkoom kawnu bi lañ rayaale nga deeyaale te ku dee say xol sa xol dee te ku sa xol dee say jikko dee ña ne ca armeel ña ca añaanoon dañuy ña ngay añaan ba tey waaye añaan gi lañ dul doxalati dégg nga ña ne ca armeel ya ña ca mënoon fen ña ngay mën a fen ba tey waaye nag dañoo nekk ci monde buñ mën a doxalee fenati kon maanaam dañoo retraité ci fenn waaye jikko banque ba tey ñay wurit ñay pièces yay nangam ña nga fa kon soo àggee ci yàlla melokaan yu bon yi nga yore ñëpp ma nga fa waaye boo àggee ci yàlla da ngay seede yàlla ci lu bon seede ko ci lu baax matxun wa zamun fi maqaamin waahid maanaam da ngay gis yàlla ci caga bi gis yàlla ci wëlliw bi caga bi nag du yàlla wëlliw bi du yàlla waaye yàlla nga ànd ak caga bi ànd ak wëlliw bi woo maakum ay na maa kuntum kon da ngay gis yàlla ci caga bi waxuma da ngay gis ne caga bee yàlla da ngay gis yàlla ci wëlliw bi waxuma ne wëlliw bi mooy yàlla waaye yàlla mi ànd ak wëlliw bi ànd ak caga bi moom ngay gis ndax yàlla ngi fépp kon su ko defee ñu bàyyi xel am na jullit ñoo xam ne foog nañ ne yàlla newu fépp bàyyi def na ci benn waxtaan ak arab yi ne leen su ngeen si jubluutoon sellal sariya ma ne su ngeen dee safara ngeen jëm parce que ñoom dañ ne yàlla bu nee fépp day nekk ci douche bi ci cabinet yi da ciy nekk te yàlla dafa set dana mën a koo saltal bàyyi mu ne bu ngeen si jubluwoon sellal sariya ma ne su ma dee safara ngeen jëm su ngeen dee safara ngeen jëm bàyyi ne leen nañ ko indil torche ñu indi ko torche ñu dem ànd ba ci douche bi bàyyi jël torche bi taal torche bi jam leer gi ci biir cabinet yi leer gi jaxasoo cabinet yi bàyyi génnee torche bi ne leen foon leen leer gi ba xam dina xeeñ gars yi foon leer gi ne ko leer kay mënta xeeñ mooy nii la yàlla ànd cabinet yi te du xeeñ kon su ko defee nit bu àggee ci yàlla kon li tax a ñëw faydu laa bëgg ñu xam faydu li ko tax a ñëw wa ama tatiru bi faydi aqdas fa innahu yati qahran an tajlin ilahi
laa matqala fii lil abdi yahdimu qawaida rusumil basariya bàyyi mu ne amul benn jaam buy dugg ci faydu bi amul benn jaam buy dugg ci faydu bi Cheikh Tidiane mu ne amul benn jaam buy dugg ci faydu bi règle bii rëddal nit ah nga nekk nit ba pare dugg ci faydu bi di ko màbb kon képp ku dugg ci faydu ba pare règle bii rëddal nit nga di ko màbb faydu bi nangulul la yàlla nanguwul la ci faydu bi règle bii rëddal nit nag ku koy rëdd mooy yàlla ku koy rëdd mooy yeneen ki koy rëdd mooy Cheikh Tidiane léegi ku koy rëdd mooy Cheikh Ibrahim ku koy rëdd mooy jamii xulafaaillaahi fil ard mboolem xalifa yàlla yi ci kaw suuf ñooy rëdd règle boobu léegi nag soo duggee ci faydu bi dégg nga bu fekkee ne nangul nañ la sax faydu règle yi doo ko màbb règle yi bokk na ci jikko yi nga xam ne moom laa wax léegi ci gannaaw nga xam ne yàlla dala koo rëddal waroo ko jege da nga ko war a sori nga di ko jege te tarbi nga ba pare sori jikko yu baax yi te tarbi nga ba pare su boobaa fattu bi daan naaw danañ ci ñëw léegi moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nee na bayda annal fata nafatun qudsiya tajzibu qalbal abdi ila al hadara in baqi ala al mujahadati wa tathiri an razail al akhlaqi sakana wa ila taara yarja ila dhalami wa yusiru kama raa fil manami shay'an yuhibbu wa sayxasa Cheikh Ibrahima nee na fattu ëppin bu sell la moo xam ne dafay xëcc xoli jaam bi sànni ko ci pii bi léegi nag gannaaw boo amee fatu ba pare boo desee di jihaad di xeex ak sa jikko yi suufe yi mu ne fatu bi dafay dëkk boo desee di xeex ak sa jikko yi suufe yi ak laabal ko ndax wax na la ci sababu fatu bi ci lay laabee boo desee kon ndeke nit boo àggee ci yàlla dafa war a jógee léegi xeex ak jikko mi kon warul sax di continuer di ne ci yàlla wala ne ci àll fana wala sax mu gëm ne mooy yàlla warul am in baqiya boo desee di dund di xeex ak say jikko yu salte fexe noo ko laabalee Cheikh Ibrahim nee na fatu bi day dëkk maanaam leeru fatu bi nga am day dëkk wa ilaa bu dul loolu taara day naaw fatu bi day naaw mu joxe ci misaal kuy nelaw gént am milliard bul yeewu boo yeewu rek ñàkk milliard yaa ngi dégg maanaam kon nit dana tarbiya ba pare ba ñëpp ne àgg na ci yàlla mu ëlbatiku ñu rékki ko ci yàlla li koy waral nag mooy bañ a wéy ci ndigal dee leen wéy ci ndigal tey muñ laan tey wuttu ñaar jëmmi maj soob xol ba max jóob jëmmi maj soob waaw maj soob wóoyut ci ndigal tey muñ laan teg mbokk yi léegi jëmm ji day nekk maj soob ba pare waaye fekk xol bi dañuy rékki fatu bi xol ba max jóob maccoo bu ci sàggan ba dëpp dellu si kaam génn nga mbooloo kite ngaak Sidi Barham léegi nag soo du woy si ndigal tey muñ nag dénkante yi ñu lay dénk dëgg yi ñu lay dénk watawaaso bi laqi watawaaso bi sabri da ngay mujj génn pays bi te doo ko yëg nit nag su génnee pays bi ay intérêt am lay ut ci pays bi waaye pays bi dox ñorotu ko looloo tax na nga gis ay taaree bàyyi yu mag ci pays bi ay sëriñ ak ay ñu nekk ci pays bi nit ñi dem ci xalifa yàlla bi sax du seen itti yemuñ si sax ñoom ñooy programme organiser ñiy xeex bi ak ñiy pexe ak ñuy teg pièce ak ñuy wor ak ñuy nangu parce que seen fattu ci yàlla moo rikki moo koy sabab léegi nag kon bëri na taalibe yoo xam ne toogatuñ léegi di xeex ak seen i jikko taa gën nañ ci yàlla de da ngay ñëw ci Xadara bi sëriñ bi wax la dëgg nga mer te kat dem ci docteur mu ne la lii la daal nga mer génn hôpital ma ne dëgg-dëgg xew maanaam yow sëriñ bi moo war a faj ci jikko bi moo la wax da ngaa mën a fen bàyyil fen indi médicament bi faj fen ak sa jiw mi ak pexe ak nangam mu ne la da ngaa mën a fen da ngaa mën a rambaaj nga mer ne da ngay génn Xadara bi yaa ngi mel ni malade bu dem hôpital docteur bi ne ko da ngaa yor feebaru estomac mu ne léegi pourquoi ñu koy wax dafa yor feebaru estomac dootu fajooti day génn hôpital bi kon da nga gisee taari bi léeg-léeg mu fone ku muus la fekk muusul kon su ko defee moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu di wax ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ay jikkoom ma nga ca aarif ya mbokk yi ci yàlla xam ngeen ne tey faydu bi wala tey monde islam wala tey tariqa bi
léeg-léeg nga gis benn taalibe bu def benn rëcc taalibe yi dem dóori ko bu njëkk ba da nga daan def erreur matt ba sëriñ bi dal la n'est-ce pas waaye léegi nag sëriñ si léegi duñu ay sëriñ ay buur lañ buur soo ko tooñee dafay am ñu muy jël ci suuf du nekk policier yi du nekk ñeneen ay bandi la buur foo ko fekk mu ngi ay bandi ay nervi yi nañ ma baal maanaam buur laa wax de buur foo ko fekk président yeeg ya ci aju foo leen fekk am nañ ay bandi yoo xam ne duñu leen tëj ci kaso bi ay bandi lañ xam nañ ne ñii ay bandi lañ duñu leen tëj bandi yooyu nag soo buggee éliminer diw effacé ko bandi yooyu nga utiliser bàyyi wax na ci kase ne sëriñ si sax ay yàlla lañ léegi maanaam imagine sëriñ boo xam ne benn taalibe bàyyi moo def erreur mu ne moom sëriñ la laa wax de mu yebal ay nit ñu dem dóori la wala ñu jàppi la di la dóor di la film pour ne ñoom dañ lay gàccal loolu buur moo ko daan def waaye nag buñ demee ba jamono sëriñ ci soppeeku mbuur duñu amati ay taalibe ay dag la ñu am dag nag mooy ki nga xam ne da nga koy yebal mu defal la lu yàlla tere mu dem defi ko Allahu akbar kon il faut que ñu xàmmee zaman bii li fi am da ngay gis koo xam ne dafay wax dëgg ci yàlla waaye du sa taalibe nga bañ ko rek nga bañ ko te bu noon sa taalibe bu bëggoon a nekk sa taalibe tey dégg nga doo ko bañeti nga xam ne kon ngëneel li fi mu nekk nga bañ yow ngëneel li fi mu nekk léegi ndax yonentu dana def loolu moo tax képp ku koy def doo aarif ndax bàyyi neen yonent bi xulqu inda aarifin jikko yonent bi mu ngi ci aarif yi képp koo xam ne amul yërmande du nangu nit ñi fakkastalu duy wax dëgg nit ñi duy wax dëgg boppam qulil haqq walaw kaana ala nafsika waxal dëgg donte dafay dal sa kaw képp koo ko gis ci biir bi mu koy def donte moo jiite ñëpp nag doo aarif billaay mu leer yàlla may na ko nag notal na ko nit ñi waaye ba àllaaxira ñu xam ba àllaaxira la affaire bi nekk istabara lazina tubi'u minal lazina taba'u àllaaxira moom ku nekk buñ fa demee ñañ toppoon ci lu dul dëgg danañ bàyyant kañ toppoon ci lu dul dëgg ña ko toppoon danañ ko baax bàyyi ñaan yàlla mu boole leen ak ñoom dégg nga ci ni ma ko mën a waxee ñu si bàyyi ko dégg nga ci ni ma ko mën a waxee pour ngeen mën ko dégg mu simple kon su ko defee kon soo koo gi ci pay bi mu nekk sëriñ maanaam Cheikh Mbow wax benn affaire mu ne nañ ko dóor xamal ne du sëriñ du sëriñ buur la buur mooy dóore mais bu dee sëriñ nga ka wax affaire boobu boo jàppee ndaa juum da nga koy gàggan ci xam-xam mais sëriñ boo xam ne yow boo waxee dara mënu laa gàggan ci xam-xam ci zaman bi rek la am sëriñ boo xam ne li nga yow xamu ci dara waaye nag wax bi boo dóoree bu dalee du nekk intérêt moo tax mu bañ la sëriñ boo xam ne tey Baye Niass dafay wax nga wax bi waaye wax ji waxu Baye Niass boo ko nettalee keneen lay jëriñ ku dut man léegi nag ka koy wax nga bañ ko kon da ngay gis ne kooku du aarif Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wàcce nii seen wàccuwaay ndax Abubakar yàlla may na ko cër sàngam te du ci fiir du ci gis boppam Omar ibn Khattab yàlla may na ko cër sàngam du ci fiir du ci gis boppam Ousmane noonu Aliyu noonu keneen ak keneen noonu li ko may nag mooy xol bi dafa jokkoo ak yàlla xol bi dafa nekk xol boo xam ne dégg nga dafa xam li ko yàlla jox nangu li ko yàlla jox te gëm dogal gis nga gëm dogal baatu gëm dogal baatu gëm dogal gis nga iman gëm yàlla juróom benn ngay dajale pour gëm yàlla da ngay gëm yàlla gëm bés penc gëm malaaka yi gëm téere yi gëm yenentu yi gëm dogal bu neex ak bu naqari fii nag la problème bi ne gëm dogal problème bi yëpp gëm dogal la yàlla may na diw yaa ngi dégg lii dogal la ah léegi nag soo ko nangoo da nga tiru boo ko nangoon nag da ngay mujj añaan di xeex ak kooku di xeex ak yàlla bàyyi mu ne képp koo gis mu añaan yàlla lay xeex ak te ko añaan ay jëfam yu baax dafay lekk comme nu safara di lekkee mat moo tax képp ko añaan dafay mabbu ay jëfam yu baax rek lu mu def lu baax du jëriñ dara moo tax alxasul laa yesulu ko añaan du nekk sànq imaam bi dafa dugg safara xalaat lan moo ko war a dugal safara ndax moom imaamu jàkk la ah dina tumaranke imaam dugg safara xalaat ba sonn daal xamul lan moo tax dugg safara te yàllaa ngi déglu xalaat bi toog ba mu yàgg rek ñaari malaaka dugal benn seel safara ne ko yaa imaam mu ne waaw ñu ne ko bismillah malaaka imaam bi commencé yéeg ci seel bi
ba mu yàgg rek gis benn waay buy la nga am seet bëgg a yéem mu ne ko waxuñ la yow waxuñ la malaaka yi pirseel gi mu daan waa bi sawar ñu ne li yéen a dugal safara añaan boobu yàlla da ko doon tontu gis nga añaan baaxul waa ji dafa añaan bay bëgg a dee ñaani yàlla na ko waa léegi li nga ñaan mën naa la may mais su ma la mayee milliard sa noon diw 2 milliards laa koy may bu ma la mayee benn kër ñaari kër laa koy may bu ma la mayee benn oto ñaari oto lay am man lu ma la may daal sa diw moom ñaar laa koy defal léegi nag mu war a xelaat lan la war a wax yàlla nag ko may xelaat nag gis ne lu bu ko mayee kër noonu bi dina am ñaari kër man lu ko yàlla may rek keneen dana ko am mu xelaat daal mu jigi mu ne ko daal sama benn bët bi gumbaal ko su ko defee kon xam nga ne moom dana continuer man di xool waaye noonu bi léegi dafay ne moom dafay farale bul ma moom jeexalal programme bët kon loolu li koy def mooy añaan yi yal nañu yàlla musal ci añaan léegi Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu def na amal maqaasidi faasunaari bàyyi nañ ko laaj maqaasidi gis nga pays bi bëri na ñuy liggéey maqaasidi waruñ koo liggéey gis naa nag muqaddam yu bëri sa taalibe bi day tarbi am fatu amagul sax 1 an xamagul yàlla ba léegi maj suub la nga jox ko maqaasidi bàyyi nee na maqaasidi du ku nekk moo koy jot ñu laaj bàyyi waa maqaasidi ndax dañ ko jox jigéen mu ne fa amal maqaasidi faas waarif maqaasidi cër waarif maakaana maj suuban bi zakar aarif nekkul maj suub bu nekk aarif la kan mooy aarif bàyyi mu ne ban man baqaa baadal fanaa mooy ku def baqaaw gannaaw bu mu defee fanaaw kon ndeke fanaaw ak baqaaw du benn fanaaw mooy dee sa zaahir ak sa baat yëpp ay ñàkk yàlla rek des rasulun sama fawqa samaa'i wa innahu danaa fa tadala wa huwa fi hadrati qudsi ala xiinin la abdun wala shay'un xayruhu falam yabqa min maana walam yabqa min his fanaaw boo ci àggee sa zaahir bii day ñàkk sa biir gi ñàkk loolu mooy fanaaw baqaaw nag boo ci àggee sa zaahir day am sa baatin am yàlla ne fi yenentu balaa ngay rayaan yaa ngi fi yàlla nga rayaan ñàkk yàlla continuer di fi nekk nga dekkiyaat ci yàlla ne fi yàlla ne fi ngay gis yàlla di gis mbindeef lu utale sa am bu njëkk ba yaa ngi doon gis mbindeef waaye gisoo yàlla léegi nag da ngay def baqaaw gannaaw bu def fanaan kon bëri nañu nekk ci pays bi defuñ baqaaw ndax ba léegi ñooy yàlla te ñu ngi liggéey maqaasidi bàyyi mu ne maqaasidi ci lu aarif la siru ziyaara nag bokku ci kooku tijaan mën na ko def waaye maqaasidi ci lu aarif la maqsadu fatiha maqsadu salaatu fatiha ci lu aarif la kan mooy aarif ne mooy ku def baqaa gannaaw boo defee fanaa kon boo nekkee ci fanaa ba léegi doo aarif ba léegi yaay yàlla doo aarif ba léegi yaa ngi xaalu dara du yàlla doo aarif da ngay def baqaa après gannaaw boo defee fanaa léegi nit nga wasalaka nax di rasulil xaq nga soobu yoonu yenentu bi kon xam nga léegi doo yàlla nit nga ah wasalaka nax di rasul aqi wan nax su malak ba pare nga sa bakkan nga moom sa bakkan nit su moomee bakkanam yaa ngi dégg nit su moomee bakkanam jikko yi yëpp dana mën a xeex ak moom waaye nit bu ko bakkanam moomee jikkoom yi du mën a xeex ak moom looloo tax na ku ko bëgg a defar mu mere la moo tax bàyyi di wax ne man lii bi raddi jimaa yi alxawaayatiha man lii bi taxwiili xaal yi foofu boo fa tollee sa bakkan day maamu xam ngeen maamu ah maamu ñi ne ci kaw gi ñoo ko xam yaa ngi ne fas day maamu da ngay dawal fas yoon ba mu yàgg rek mu maamu dugg ci àll bi moo xam day seen jinne wala mu seen lu mu xamul maamu dugg ci àll bi léegi-léegi nga gis taaree boo xam ne daa maamu bakkan baa ko gañee ba kenn mën koo wax dëgg mu foone nag mooy jàmbaar fekk dafa jàmbaaree ci iblis waaye jàmbaareewul ci yàlla ndax jikko yi mooy jikko yi bàyyi mu ne kum ne ci yow nitu yàlla te kum nekk ci yow ku la bañ dana bëgg mooy makaarimu axlaq indallaahi salaasa mooy ku la dag nga jox ku la dul jox nga koy jox ku la tooñ nga baal ko lii góor dëgg moo ko man tooñ nga tooñ ma baal la am na koo xam ne fullaam yegg na foo xam ne jàpp na ne baale ñàkk fulla la ñuy ànd man su ma amee ñu bokk soo amee beru foog ne da nga am fulla dégg nga ku la dul jox nga koy jox ku la dul jox nga koy jox ngeen meroo même bu ngeen mën a tuddoo waxati sax dee ko nuyu
dégg nga waaye foog na ne am na koo xam ne bu meree yow foog na ne fu laam gi su la nuyoo daa ñàkk fay ne wala daa bëgg jubóo yooyu yëpp day am ah lii may wax mooy feebar yi daal nit ñi su la nuyoo daal foog na ne léegi moom daa ñàkk fay da daal te gis nga yii ñett yii may wax ku am ful la ci nit ñi du ko yor waaye ku am ful la ci yàlla da nga ko yor xam nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ful la ci yàlla moo tax ku ko dagg mu jox la ku ko du jox mu jox la ku ko tooñee mu baal la te ku dul baale duñ la baal ku dul yërëme duñ la yërëm kon jikko yii nag mooy ñetti jikko yii am ko nga xool dootoo mën a amati problème ak kenn nit ñi ñoo lay tooñ rek boo ko yoree nag nit da lay tooñ nga ne tekk fexe ba reesan mer gi aywa continuer jëflante ak moom kon yàlla may ñetti jikko yii léegi nag gis nga soo moomee sa bakkan boo amee xaalis bi dina wax ne waa xarit yi nga doon ànd ak nag léegi il faut nga sensé leen fii nga doon fréquenté léegi waratoo fa fréquenté parce que sa daraja wala nga am nguur dégg nga comme Mambaye mii nga xam ne maire la léegi moo xaar rek moom dégg nga léegi maire nga léegi moom gars yi nga doon ànd ak léegi nag booy dañuy wàññi sa daraja quoi seetal gars yi ci kaw a kaw dégg nga léegi nguur gi am na nguur gi bu amee rek bakkan day ñëw ne la waa léegi nañ waxtaan conseil bu bees da nga koy am boo amee xaalis boo amee nangam loo mën a am da nga koy am léegi nag su ko defee foofu soo ko fekk see ci lim lay xalaatal sa bakkan la moom soo ko ci fekk si wul nag yaa dominer sa bakkan moo tax bakkan da nga koy dominer mu lay dominer man ngaa dem nag ba dominer ko waaye nag liggéey bu rëy la laaj moo tax maa yoro Fall nee na bi muy ñëw Koosi bi muy ñëw ci Baye dafa dem ba xaw ma ban dëkk la maa ngi koy fàtte gas pax ba mu xóot mu rey bakkanam bi suul ko dégg nga ndax xam na ne bakkan képp ku dem ci yàlla dalay yàqal mu ne mu dem ba sori wóoluwut ndax ni ma ko suulee dëgër na ma ñëwaat suulaat dëggaat ba mu gën a dëgër loolu nag léeb la mooy sëriñ bi may ñëw ci moom dama jël lépp luy bëgg-bëgg àddina ak àllaaxira sànni ko aw ma benn intérêt ci moom dama defar rek xaw ma bëgg a xam bon bëgg a baax yii moo ma indi yii nag bu la indee sëriñ du ngeen mos a yàqoo bu la indee sëriñ bàyyi bi muy dénk Omar ibnu Malik mooy tafsir Omar Kutam bi teen daf na ko képp koo xam ne sa ànd ak sëriñ si aman kaana musaabatu maal asiya képp koo xam ne sa ànd ak sëriñ si wéral sa askanoo ci yàlla rek la ak rafeta sellal sa jëflante ak yàlla ak mbindeef loolu rek ngay ut ku la ko defar ku la defar ba nga askanoo ci yàlla askan bu wér ba pare sell ba mën a jëflante yàlla mën a jëflante mbindeef doo lor yàlla doo lor mbindeef koo xam ne lii mooy sa intérêt ànd ak sëriñ bàyyi ne ko kooku du mën a ñàkk du nekk problème mukk mu nekk muridu sadiq maa ngi ko moom faa ko dëgg waaye nag koo xam ne nag ànd gi nga ànd ak sëriñ ci intérêt la mu ne nag nekk nit ku dëggu nag dana la jafe lool ndax intérêt tax mu ne ko bu waa nga nekk taale bu dëggu dalay jafe lool mu ne ko waaye wa muraadul asyaaq as-saadiquna li'annahum lasina yastawuna lil warasa nee na sëriñ si ñi ñuy wër mooy ñu dëggu ndax ñoom ñoo pare doon maqaama yi kon ku bëgg a doon maqaama doo ànd ak sëriñ bi ci benn intérêt boo ne sigarkat doo ànd ak sëriñ bi ndax damaa bëgg a nekk sigarkatam boo ne taalibe doo ànd ak sëriñ bi ndax damaa bëgg a jiite daayira ndax ma feeñ maanaam lépp luy intérêt lu dul yàlla doo ko ànd ak sëriñ bi soo ko ànd ak moom nag intérêt tax wala nangama tax intérêt boobu mën na leen yàq seen diggante te ku ànd ak sëriñ bi lu dul ñaar yi mën a wax Cheikh Tidiane da ngay perte àddina da ngay perte àllaaxira kon da ngay moom sa bakkan nit nag bu mooy bakkanam boo ko digalee mu def boo ko teree mu ba nit bu mooy bakkanam day mën a jëflante nit ñi jëflante bu rafet kon yàlla may ñu moom suñu bakkan nee na képp koo xam da nga baqaaw gannaaw fànnaaw soobu yoonu dëgg bi yoonu yonent bi ba pare moom sa bakkan haza huwa rajulu kii mooy góor unsa aw zakar moo xam jigéen la moo xam góor la kon am na ñaari góor gis xalifa yàlla bi nangul ko góor nga waaye du maqaama zaman bi nga nekk rek nga nekk góor waaye nag fii boo fi yeggee kooku maqaama la haza rajul unsa aw zakar bàyyi ne wa sartu haza rajul unsa aw zakar wa sirru lil xayri nee na maqaasid yii nga jox ko ku dul kii wa baalun masla wa qatarun ak danse yaa ngi dégg moo tax bu ngeen seetee yéen ñii ku ma fi jox maqaasid yi bëri amagul parce que il faut ma xool ba xaaw gannaaw fa naaw ndax soobu nga yoonu yonentu dëkk ndax sa bakkan la moom wala yaa ko moom léegi nag soo àggee fii góor nga bu dee jigéen góor nga bu dee góor nga bàyyi na wasul kamaali fii rijaali
qad kasura wa fi nisaali aydan kamalun qad zukira nee na mat ci góor ñi yaa ngi dégg góor ñi bëri nañu mat góor yàlla yi bëri nañu mat waaye ci jigéen ñi tamit am na ñuñ tudd ne ñu mat lañ waaye ci wàllu yàlla moom nga gis jigéen ju mat yombul waaw jigéen ju mat moom moo for jamaa ñoo yem wala gis mbir kii moo yem moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dugg àjjana dem rañaani ba ñëw ne dajale jigéen ñi ne leen nag war ngeen di jégalu yàlla te daneen saraxe lu bëri ndax romb naa safara waaye yéen a ko ëpp benn jigéen na ko waaw lan moo tax ñu ëpp safara mu ne ko waaw yéen da ngeen di am jëkkër bés bu ne mu xëy di leen defal lu baax benn bés lay xëy rek ngeen mere ko ne defalu la dara loolu jikko jigéen la xam nga jigéen moom bu la meree boo ko joxoon réew mi sax mu ne defaloo ko dara moo tax mag ñi ne jigéen day am ñaari mbuus bi da koy def lu baax li waaye da koo bënn mbuus bi nag lu bon la si def dafa dëgër bënn mbuus bu muy def lu baax li heure boo defee lu baax day kontaan rek dugal ko foofu mu rot kon xam nga mbuus boobu toujours lay viddi moom mbuus bi muy def lu bon li nag moom lay dañe rek heure bu ngeen meree da ngay foog ne yow mosoo def lu baax sa dugg léegi nag lii moo tax jigéen ñi li ci ëpp safara lañ jëm yonent bi ne da leen jéggulu yàlla tey sarax kon su ko defee loolu li koy sabab mooy nit ki day sant yàlla maanaam sant yàlla du da ngay wax alhamdulilah mu wér fii yàlla jaarale sa may gi boo ko santut soo ne alhamdulilah yi wéru yàlla nee na jaam bi santut ma fekk santut fi ma jaarale xiwal bi ci loxoom léegi nag da ngay ànd ak nit yàlla jaarale xiwal ci moom mu acc ci yow nga ne da nga koy tëb sant yàlla loolu nag foo gis workat fi xéwal gi jaar du ko bëgg a gisati yaa ngi dégg loolu mooy jikkoy porox beneen jikkoy porox day màbbu jëf gis ngeen porox amul ngor bala nga xam ne amul ngor rek day ndékki midi bu jotee rek porox soxla leneen jàmmu ndékki loolu nag léeb la yaa ngi dégg bu midi jotee rek mu laaj leneen mu toxu bu guddi jotee mu toxu borom jikkoy porox day màbbu jëf di rikki mëj suuf maanaam wor baaxul ñàkk sant yàlla baaxul bàyyi nee na laa tafraxan bi an'umin un'imta wafrax bi man anaama inaqilta bu fekkee intellectuel nga mu ne bul bég ci xiwal gi nga am bégal ci ki la jox xiwal gi bégal ci ki jaar xiwal gi jaar ci moom waaye nag warkat foo ko gis heure bu amee lam am lay xool lam am rek lay gisati waaye du gisati fi am bi jaar su boobaa mënatul sant yàlla tey wari su ngeen santee yàlla dolli waaye nag su ngeen santut wala in kafatum in azabi la shadid su ngeen santut sama mbugal lu tar la kon su ko defee kon jikko yonent bi alayhi salaatu salaam yonent bàyyi mu ne ma nga caari fi heure boo meloo melokaan yi rek baqaa gannaaw fa naa soobu yonent dëgg mu leer na léegi sa bakkan yaa ko moom da ngay wax dëgg te nan nga ku la wax dëgg da ngay dénk te muñ te ku la dénk muñ nga nangu su boobaa góor nga su boobaa aarif nga man ngay jëfandikoo nag maqaasid yi naka noonu bàyyi nee ne jikko yonent bi salaay salaam ku dul aarif amoo ko képp ku ngeen gis nag mu baax ci nit ñi ci zahir te nekkul aarif am na ay jikko yonent bi salaay salaam waaye xaal la ci moom du maqaama lu tax mooy mënta jëflante yàlla yonent bi dafa am ay jikkoom di jëf lu baax te yàlla tax te ki muy jëfal mu ngi janoog moom mais nag yow booy def lu baax doo ko mën a wan yàlla mbindee fi nga koy wan parce que gisoo yàlla loolu moo tax léeg-léeg su yankee di wax ne boo mënee mooy yàlla fu yàlla newul mooy yàlla boo mënee mooy yàlla fu yàlla newul ñu ne la mooy yàlla loolu tax max jóob ko àggut ci yàlla day niru gumba rek mooy nekk ci biir nit ñi dégg nga di rega ju bët yi dégg nga di def ni gémmiñ parce que gumba la yaa ngi dégg bàyyi xel ne nit ñaa ngi koy xool moo tax gumba ci biir nit du am kersa ni muy def kanam gi yow doo ko def sa kanam ni muy doxalee yow doo ko doxalee loolu mooy gumba pourtant nit la comme yow waaye dafa gisul moo tax muy doxalee nii waaye yow miy gis nag da nga xool nooy xoolee nooy gisoo parce que nit ñaa ngi lay xool da nga leen bàyyi xel nit ku gis yàlla noonu la mel ak ku gisul yàlla noonu lañ mel moo tax booy def lu baax bu fekkee ne max jub Seexu Tijaan nee na du mucc ci ngisal ndax mënta jëf pour wan yàlla te nit ki muy gis rek la mën a wan toujours waaye kim dul gis mën na ko bàyyi xel léeg-léeg waaye léeg-léeg da koy fàtte moo tax aarif mooy kan mooy ku bàyyi na mun a moom dem ci li yàlla bëgg képp koo gis nag koo xam ne
demu ci li yàlla bëgg mu ngi ci lim bëgg moom bu tuddee boppam aarif it bu mënee dàq waxtaan ci mbindeef ci wàllu xam yàlla it xamal ne mën a wax la def rek waaye du aarif xel mu neex la yore loo xam ne day capté li nit ñi di wax mu koy wax waaye du aarif Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu laaj nañ ko ndax aarif Cheikh Ibrahima laaj nañ ko ndax ko am fattu ci yàlla dana rékkeeku mu ne waaw ñu ne ko waaw bu rékkeekoo ndax lam xamoon da koy rëcci bàyyi ne déedéet lam xamoon da koy continuer xam yaa ngi dégg waaye dafa dul yorati jikkoo yenant bi yaa ngi dégg maanaam dafay xam ba pare ñi xam-xam-xam bi di continuer di baax di jëfe ndigal bàyyi tere mais moom dootu ko mënati da koy xam ba pare di yàq rek xam nga ne seytaane koo gën a xam yàlla amu ci mbindeef ah waaye xam nga est-ce que jëriñ na ko jëfee ah seytaane boo xëyee suba ba ngoon ci yàq rek lay dox moo tax mbokk yi képp koo dimbale mu war la boo naree mer wala nga naral gis sa bopp dellul ci yàlla xam ngeen ne seytaane mooy noonu yàlla bi gën a mag waaye gis nga jul adduna bi nit ñi bu ñuy 7 milliards 5 milliards yëpp c'est noonu yàlla bi lañ topp te yàllaa leen bind kon ku la mën a wor di la yàqal xoolal kon seytaane li mu yàqal yàlla xoolal seytaane rek li mu yàqal yàlla kon lam ko waxoon bu ma génnee du man rek maay dugg safara de danaa fexe sa jaam yëpp wor la kon seytaane virus la yor boo xam ne da ko yàqale nit ñi looloo tax képp koo gis muy workat bu génnee mbooloo mi wala mu génn fu mu mënti génn mébétam bi njëkk mooy tas mbooloo mi jaar ci suuf di jaxase jaar ci suuf di sos su ko defee rek xamal ne seytaane la pire léegi loolu tax nañ ko bàyyi xel waaye fu mu na mos a dalee bàyyil xel yàlla bàyyil xel yàlla su boobaa rek da nga muñ yaa ngi dégg ndax kooku bindoo ko mais kee yàlla ko bind da mu ngi yàqal yàlla mais yàlla xalim la ku mën a muñ la yàlla sabuur la ku mën a muñ la ku lewel la moo tax mu ngi ko seetaan rek di ko jaay waaye bés dana ñëw bés dana ñëw mu xam ne yàlla rek ay yàlla mu perte ba faw ñanuñ ci yàlla musal boo demee ca kaasiful albas foofu lay tëjee dafa am benn baat bu ñu tuddee intellectuel mooy lan yéen ñi jàng tubaab ah mooy ko xam mooy ko jàng mooy alim wala mooy ko am xel alim mooy ko am xel ku mën a capter xam-xam wala mooy ko am xam-xam ku màcc ku xel mi màcc kon mooy aaqil mooy ko am xel aaqil ak alim du benn alim mooy ku jàng lam jàng la xam-xamam ci loolu la màcc yaa ngi ne kon intellectuel la ci lim jàng réew mii nag da ngay gis ñi jàng tubaab dañu noggatu les intellectuels là su ko defee ñoom ñu xoolante seen biir jàpp na ñoom ñooy intellectuel dégg nga léegi nag fekk ñu ci bëri nag du ñëpp nag waaye ñu ci bëri du ñuy intellectuel ndax xam nga intellectuel du mooy koo xam ne addunaam gi rek xam-xamam mu ngi màcc ci nan lay def ba tabax addinaam kooku du intellectuel la ndax dund boo xam ne matu 100 ans sa activité yëpp ci loolu nga ko def te kër gi li may rafet da ngay dem ba ko fi jabar ji da ngay def ba ko fi ba pare ñu ne intellectuel nga ah kon nit dëgg-dëgg intellectuel dëgg avenir am lay bàyyi xel mais luy sa avenir ah fii ba ngay dee sa avenir la mais fii ba ngay dee matu 100 ans nga war a dem àllaaxira booy dem àjjana ba faw la ay milliards et milliards yi at booy dem safara ba faw la ay milliards et milliards yi at waaye léegi soo nekkee intellectuel ñaari avenir yi ban nga ci war a gën a bàyyi xel kon ñi ne ci àddina bi xarañ ci àddina bi nga gis am xam-xam ci science ak ci defar àddina bi développé àddina te gëmuñu yàlla du ñuy intellectuel ay dof lañ ñi gëm yàlla ba pare nag jàng diine ba pare faaleen ñoom faaleen nga xam ne dañ leen di këf ci xaalis di leen dugal ci ay lobby ñooñu du ay intellectuel ay dof lañ intellectuel mooy nit yàlla yi addina dara da nga koy war a mën a am ba pare wan ko gannaaw di liggéeyal yàlla nga xam ne booy dem doona ko dafi bàyyi lu rafet kooku mooy intellectuel su sa xel dajee nag sëriñ si fi ne nga xam ne ñu ngi tabax ay soto am ci jigéen yi rafet yi am ci oto yi rafet yi te liggéeyaluñ diine ji dara nag da ngay gis sëriñ boo xam ne bàyyi ñu fi bàyyi ci téere bu ko jàngale woon sax liggéeyal diina waaye amoo benn kasetu 10 minutes bu muy jàngalee téere bàyyi
moom daal lan mooy itam mooy récupérer addiya ak événement yii indi xaalis kooku kay faaw mu am kër gu rafet kooku kay faaw mu am jabar yu rafet kooku faaw yaramam nooy ndax koo xam ne ci kilim ngay nekk dégg nga di sangu ba set li la ngelaw li poussière bi di daal bëriwul boo génnee ci kilim bi yaa ngi sa oto booy dugaat feneen dégg nga fa oto bi sax léeg-léeg mu dugg ci kër gi naaj du la def dara yaa ngi sangu bés bu nekk ñu ngi lay jox ay diw yu baax ñu ngi lay topp doon nooy def ba sa loxo yi du nooy def ba doo rafet su ko defee kooku koo xool day am leer may ban leer la am ban leer la am ah mais projet du diine ji xam nga ñi ci nekk mooy bàyyi ñes mi nga xam ne danaan toog guddee ba ci di jàngale di tukki ndax diina di former ay nit nga xam ne bu fi jógee da nga naan ñii moo leen defar waaye xalifa boo xam ne mënoo wax ñii la defar te xalifa la mooy xalifa boo xam ne tur wi nga am mais amoo maqaam bi xam nga ne bàyyi su xalifaab kenn du xalifaab bàyyam de waaye nag am na maqaama xalifa xam nga ne sëñ Tuubaa du xalifaab bàyyam de waaye am na maqaama xalifa Seydi Hadji Malick du xalifaab bàyyam de waaye am na maqaama xalifa am na ñoo xam ne turu xalifa lay am mais amuñu maqaama xalifa moo tax woykat bi ne doon xalifatu sa baay doonul ndam ci diine ji tey parce que yenentu yi daan nañu utu seen baay yenentu daan na jur yenentu mu kon ne mission bi mais léegi tey doon xalifa sa baay doonul ndam ci diine ji kon ndam la ci kër gi moo tax kër yëpp a ngi avancé waaye ndax diine jaa ngi avancé mbooloo mi day bëri lool waaye taalibe yi gën a réer lool parce que jàngale woo diina xam ne woo diina xol yi intéressé wuñ la loxo yi moo la intéressé lii nag boo ko waxee nit ñi dañ lay mere parce que koo xam ne sa nelawi nit ñi lay dundee ku leen bëgg a yee yaay noonam waaye jullit dëgg dafay nangu dëgg dafay bëgg dëgg bëgg ñooñ dëgg bëgg ñu taxawal dëgg bokk ci ñi koy xeex bañ neen bañ ñooñ neen bañ ñu taxawal neen bokk ci ñuy xeex pour neen bañ a taxaw kon su ko defee jullit du ragal ku tàppe rek bokkoo ci bàyyi ku tàppe rek bokkoo ci bàyyi ñes kon su ko defee intellectuel kon ci tënk ku xam addina xam nooy amee addina intellectuel nga ci addina waaye intellectuel pire mooy da ngay xool naka ngay dundee ci addina bi te doo perte naka ngay dundee àllaaxira te doo ci perte ñaari monde yëpp da nga koy réglé kooku mooy intellectuel pire ba pare réglé nag yàlla hasanatan fi dunya wa fil axirati wa fillah am ihsaan ci àddina am ihsaan ci àllaaxira am ihsaan ci yàlla léegi nag boo demee ca téere yonent yàlla Ibrahima suufi fi Ibrahima Moussa yonent bi ngi nettali yonent yàlla Ibrahima dafa ne wa alal aqili intellectuel war na ci moom an yakun lahu arba'u saawaat day am ñeenti heure boo xam ne bu jotee dafay isaab boppam dafay calcul dafay def inventaire ngeen di wax dafay xool boppam xool doxalinam xool jëfam xool waxam xool yéeneem ci diine ji ndax jaamu yàlla mu ngi gën a yokk ndax mu ngi gën a wàññeeku mu ngi gën a baax ndax mu ngi gën a bon ndax mu ngi gën a mën a def ci lu baax ndax mu ngi gën a def ci luñ tere extra léegi nag dafa am heure boo xam ne bu jotee danaan tekk di xool boppam am heure boo xam ne bu jotee dafay làqatu ci benn ruq di diyaale ak boromam di jaamu yàlla am heure boo xam ne bu jotee dafay dem ci mbokkam yi nga xamee ne dañ koy wan sikkam di ko tegtal yàlla dégg nga am heure boo xam ne bu jotee ne dafay dem ci bànneex yu ko dagal moo xam toog ak jabaram moo xam bu amagul jabar mu dem ci uti jigéen labal ko ci ni ko sariya jàngale dégg nga moo xam mu dem lekk ju neex mu dem naan gu neex bu ko dagan heure boo xam ne bu jotee ci loolu lay nekk léegi nag yow intellectuel seetal ndax ñeenti yi am nga comme déet ndax am na waxtu wooy di yaa rek sa borom ndax am na waxtu yu isaab sa bopp ndax am na waxtu woo xam ne am nga ñoo xam ne boo demee si ñoom dañ lay won si sëkk ba pare di la tegtal yàlla kon ñooñu ñal la kon nit ku nekk war ngaa ut ñoo xam ne foofu boo fa demee mën nañ laa wax da ngaa mën a fen te problème du am mën nañ laa wax bàyyi jiw mën nañ laa wax bàyyi saaga mën nañ laa wax mooy ñooñu ñooy say mbokk ci yàlla xarit yëpp nag danañ ko ñàkk àllaaxira ba mooy ñi nga xaritoo ci yàlla àllaaxira xarit yëpp ay jàmm ku nekk day aw sa yoon waaye ñun sax day dem yoonam pour bañ ak yim la war a yoral ñuy réglé ko mu dem safara waaye bés boobu ñi àndoon ci yàlla rek ñoom ñooy xaritoo moo tax mbokk yi bu fekkee ne am nga ay xarit ci àddina ngeen la waaye fexe na am xarit ci yàlla
ngeen la waaye fexe la am xarit boo xam ne ci diine rek ngeen xaritoo nga xam ne da ngay leer ne kii moom àllaaxira bu la ñëpp dawee du la daw waaye sàggan ba ay xaritu addina rek nga am mbokk yi loolu du bénéfice waaye tamit ko am xel du ko def léegi nag kon su ko defee da ngay dem ci ñoo xam ne dañ ne woon si tegtal la ci yàlla kon ñooñu ñan la say mbokki taalibe yi nga bokk ak xadara ñooñu boo ñëwee ci ñoom sañ nañ laa wax say ayib waaye tamit sañ ñëw waxtaanee yow ci yàlla nga doole ko su ko defee ñooñu nga ñëw si ñoom ki ci gën a yee nag mooy sëriñ bi moom mooy sa sëriñ waaye nag ñett a topp mooy mbokki taalibe yi su fekkee ne sa sëriñ du la wax sa ayib say mbokki taalibe dañu la wax sa ayib kan moo lay wax dëgg keneen ku la ko wax ci mbedd mi da ngaa mën a fen nga xeex mais am na fuñ la war a waxee da ngaa mën a fen te doo xeex am na ñu la wax da ngaa war a mën a fen te doo xeex am na ñu la war a da nga ku la war a wax da ngaa war a mën a da ngaa mën a fen te doo xeex kon intellectuel ba tey yonent bi nee na an yakuna aarifan bi zaman yi mooy koo xam dafay nekk aarif billahi ci zaman bi mu nekk day nekk aarif ci zaman bi mu nekk waaye moom si kan li lisaan yi day téye làmmañam luy téye sa làmmañ mooy loo war te wax doo ko wax loo war a wax ngay wax waaye muqbilan ala sha'ni yi dafay jublu mbiram dafay jublu li nga xam ne moom la war a jublu mu bañ a jublu loo xam ne du mbiram intellectuel noonu lay def kon su ko defee faydu bi képp ku naan ci faydu bi daf la war a defar say jikko képp ku ne ci faydu bi nag ay jikkoom baaxul na ngeen xam ne faydu bi naaw na ci moom moo tax loo ci gis ñi nga xamee ne faydu daan naaw si ñoom ñëpp ñu ngi ci faydu business bi taalibe yi jëriñu ci yàlla taxu leen a jóg am nga ne lii may def yombul lii may def ni toog 1 heure temps 2 heures temps am na muqaddam yoo xam ne ata at la ñuy wax ata at te ata at sax bu ñuy wax sax da nga xam ne mokk lañ ñuy wax bu ñuy wax bay di bàyyi da nga xam ne dañ koy jàng mokk lañ ko bu baax maanaam ata at imagine ku war a gindi nit ñi ci xam-xam jàngal leen diine ata at ngay wax léegi nag muqaddam mi la mooy liggéey mooy tëju di sangoo ay samsu bilaat di sangoo ay waduudu maanaam loo xam ne nit ñi dañ lay bëgg rek te duñu am sogo moom ngay sangoo dégg nga dem ci nasaarkat yi jox la ay kurus yaa xaxaaru ngay liggéey pour tàggat nit ñi dañ lay bëgg te duñ ko teg fenn yow nit ñi dañ lay bëgg te duñ ko teg fenn boo jógee taxaw am na gars yi daanu fële taxaw rek ngay def boo windee la sa loxo bi am na koy mbëkk fële maanaam yow waxa boo xam-xam sax mais parce que da nga leen nampatal si sa yaram da nga leen tàggat ci sa yaram yàlla xaallootu leen de sa jëmm ji moo leen di xaalloo ñooñu nag dégg nga di am xam-xam parce que tàggatu nañ ci yow ba pare politiciens yi sax ñañ jot a am seen yoon newatu ci ñoom baal ma ñañ amagu rek la ñuy yóotu su ko defee moo tax taalibe yi nga jot a am seen new ci ñi nga amagu rek nga yóotu ku xas dikk daal ba suuf ba dugg ci kàmb gi jeex na mu xam wala mu ñàkk xam moo ci am léegi taalibe yi nag leen tàggat ci kurus koo xam ne dara gàggante ci xam-xam sax ñu dem saaga ko wala ñu jéem a lakk këram léegi fi ñu toll mooy dañuy seet jigéen yu rafet ñu yénne ko ci sëriñ bi jigéen yu rafet fay ko xaalis da ko damaa bëgg nga jege sëriñ bi pièce ko ba mu nobante yow soo amee audio sax audio bu ñu mën a jël sànni ko tasaare ko ne mu ngay nobante nobante lu ci ne comme amu ko ñeenti jabar lan moo ne ci nobante ah mu ngay nobante léegi nobante lan la mën a yàq ci diini ji mënta yàq dara ah fexeel commencé ko ba am ba tëdd ak moom wala ba nanga moom wala ba vidéo ko waaw léegi boo amee loolu terewul lam doon wax dëgg la di lii kay daa def yëfi nit waaye loolu lu koy waral mooy boo defee ne ba pare di wokk ci YouTube bi ñu ne kii ku bon la dootuñ ko dilluwati loolu léegi image nga bëgg a yàq waaw parce que da nga am peuple boo yàq ba pare peuple boo xam ne yow boo defee loolu yow mi ko def lañ war a njëkk a mere ndax da ngaa xawi sutura da ngaa siwal lu ñaaw te loolu am na lu ci alquran wax képp ku xawi sutura nit yàlla xawi sutura ci àddina àllaaxira ñi nga xamee ne dañuy seen taxawaay ci àddina bi mooy feeñal lu ñaaw ñooñu am nañ bëggoon mu métti ci àddina ak àllaaxira yow nag nga fexe yónni nit yónni sa taalib wala sa benn taalib ne sëriñ bi am naa benn waay boo xam ne benn xale bu jigéen boo xam ne mën naa ko boole ak moom waaw te kooku taalib la de mu ànd ak yow ci PS bi xam nga ne kooku jàngu diine ji xam nga ne kooku jàngu diine ji da ngay gis képp kuy liggéeyal yàlla di wax dëgg nga dajale taalib ne defal leen ko dogu tabat yadaa léegi tabat yadaa ku weddi woon yàlla lañ koy defal
kii di liggéeyal yàlla nga koy jàngal tabat bi nan la koy jàppee maanaam tabat bi Abu Lahab la pour Abu Lahab la waaye bu tabat bi léegi defoo ko pour Abu Lahab nga koy def pour yeneen taalibe yi nag ñàkk réer na egg ci réer foo xam ne ngoon gu jot après wus ba ñu ngi ci tabat yi pour waaji assurant te kat moom mi lay defal tabat pour nga assurant boo dawee tuuti dana assurant wala ku bokk ci moom assurant te defaluñ ko tabat ma ne mbokk yi buñ leen nax képp koo dégg mu ne dafay rey nit ñi dana dee képp kuy yàqal nit ñi dana dee kuy feebaloo nit ñi dana feebar wirul booy ragalal yàlla bu ragal lu dul yàlla booy ragalal yàlla léegi nag comme napp nañ peuple bi ne ba pare nag ñu commencé nag sëriñ bi dafa am martaba léegi comme sëriñ bi am na martaba bu leen dóori ji bàyyi leen ko martaba bi waaye gars yi dem nañ ba óolatuñ seen martaba moo tax ne dañuy yebal taalibe yi si boppam ñoo gën a xam ne yow amoo martaba dañuy waane wu rek buñ xamoon ne am nga martaba duñ dem dóori te soo leen yebalee dañ naan sëriñ bi nañ ko bàyyee sa martaba dañ naan sëriñ bi nañ ko bàyyee sa martaba ah taalibe li mu war a def mooy ku bañ sëriñee mu bañ ko waaye dem dóori bokku ci si yow te yaan diglewu ko bàyyi yees diglewu ko képp ku leen koy defloo ci faydu bi nag dana la bëgg a nax même bu dee man la même bu dee maa leen ko digal bañ leen foofu moom bañ leen bàyyi neen laa taxtadi bi lesi sala sariatu anu su fi yanke boo ko bàyyi wax ko bu roy loo xam ne dafa dëñ ci sharia sëriñ bi bu njaaloo bul njaaloo de dafa topp bakkanam waaye dangay gis sëriñ boo xam day topp au lieu mu wax ne yàlla mën na too topp waaye bu ko def mën na la ko wax yàlla moo mën na too topp yaa ngi dégg dafa aram bàkkaar la maa ngi koy def maa ngi koy tuub ñaanal mu deñ mais lii mooy dëgg waaye nag sëriñ bi bu rëyee dana la tux bi lii xonq nii mooy Seexu Tijaan lii weex mooy yonantu saxaar si ñuul mooy bàyyi xala tappale bi su ko defee nag yow fi nee ne séeru maanaam sëriñ bi buy tux fii bi yàlla bi lay jëlee maanaam waari daal yi si tux bi waari daal dana bàyyee ko ci seen loolu am na ci pays bi ah wala sëriñ bi di naan sàngara au lieu que ñu ne day naan sàngara ñu ne yaa ngi gis sàngara si rek waaye meew la est-ce que naan nay wa nay ah yaa ngi gis sàngara si waaye meew la kon sëriñ bi amul droit tux bu ko defee dafa def erreur amul droit naan bu ko defee dafa def erreur jigéen ñi taalibe jigéen yi muy nopp amul droit nopp ci rek am na droit nopp ci waaye comme noom na takk bu mu foo comme noom na takk waaye nag di nopp ci taalibe jigéen yi di leen dugal sa néeg dana ñaan sëriñ bi moom war na ko mën a def dak sëriñ bi mënu koo def ni mu la ko araamee la araamee ci yow bu nobee na wax taalibe bi dama laa nopp te nag na ko nopp rek ci saayir dama laa nopp waaye amul martaba la amul garal la amul gént amul dara da nga koo nopp ne ko da nga koo nopp nopp gi dagan na bu la nopp tamit ne ko dana wax noppu ma la nga kon ne nekk sëriñ mu kon ne nekk ci taalibe waaye nopp taalibe bi jàpp ne napp ko ba nga xamee ne bu la noppu sax dafay kon ne seeg yow loolu dafa xaraam loolu amul ci pays bi amul Baye Niass bind ko Cheikh Tijaan bind ko Yonent bind ko yàlla diglewu ko li ko sabab na du daara mooy sëriñ ci léegi ay buur lañ buur nag day recevoir soxnaam di recevoir ministre yenn ministres yi jigéen ñi wala yenn DC yi wala yenn léeg-léeg mu recevoir léeg-léeg am jigéen yoo xam ne liñ leen di recevoir moo tax ñu am poste waaw kon su ko defee loolu nañ ko bàyyi xel yooyu yëpp du yàlla bakkan la daale boo ko nobee ne ko dama laa nopp comme ni ko sariya jàngale da nga koy labat comme ni ko sariya jàngale bu la nobee baax na bu la nobut sawa te lii may wax yëpp nag am na ñu koy def waaye nag na ngeen xam ne Baye moom képp ku saf Baye Niass muqaddam bu saf Baye Niass yaa ngi dégg muqaddam bu saf yeneen boo defee erreur yeneen bi day def erreur toog di jooy yeneen bi atte day taxaw mu wax nangam moo Aboubacar Omar ne nangam nan nañ def nangam yeneen bi def la mu waxoon moo Aboubacar alquran wàcc ànd ak Omar yeneen Omar ñëw fekk Aboubacar yeneen bi di jooy mais lii mooy sëriñ nit la du yàlla da ngay nopp ci jigéen ñi nit nga doo yàlla doo malaaka waaye gëm na sa taalibe yi malaaka nga ba nga xamee ne bu dee malaaka nga looy nopp ci jigéen ñi malaaka dana am jabar malaaka dana nobaat comme malaaka nga kay jarul nopp jigéen waaye malaaka nga xamee nga jigéen ñi rafet ak ñi ñaaw loolu lu ci yoonu malaaka kon su ko defee lii may wax dafay am ci mujj ak jamono
dafay am ci mujj ak jamono taalibe bu leen def seen bopp dof ku jóg nax leen bàyyi na ne jàng ngeen pour ngeen def nit ñi nit lu leen nit di gëmloo na ko teg ci xam-xam ku la bëgg nag yee da lay teg sa kanam xam-xam waaye ku la bëgg te yee noonu la wax affaire bëgg bàyyi affaire bi kañ la nekk bëgg bàyyi ci yàlla si bu yemoon ci bëgg bàyyi rek dana am li mu am maa ngi defaat bu yemoon ci bëgg bàyyi dana am li mu am kon li fi ne li ci ëpp faydu business la yaa ngi dégg faydu business la da ngay topp nit te doo defaru bàyyi bi ko si daani sa toppee dafa am xam-xam bàyyi ma ñes mi ngi ko toppee dafa am xam-xam maa ngi defaat mi ngi ko toppee dafa am xam-xam sëñ Daara Ousmane Ndiaye mi ngi ko toppee dafa am xam-xam mais sëriñ bi topp naa ko rek aw ma xam-xam te li ma am maa ngi koy yox maa ngi dugal mais dara du ñëw moom du dugal dara loolu mooy li nga xam ne moo fi am léegi nag comme mënuñ laa xamal dara mënuñ laa yokku ci yàlla booy gee ci dara am lu di yàlla rek léegi nag yemal ci daayira yi tey winde salaatu fatiha tey xaatir looy xaatir ah jàngoo tubaab nooy mën a bindee sa tur ci tubaab jàngoo arafi a b c d jàngoo lettres yi ba pare ne la léegi xaatir si noo bindee sa tur da ngay jàng lettres yi ba pare mën a xam nooy bindee baat mën a xam nooy bindee phrase kon loolu dafa nekk ci pays bi léegi nag dafa nekk war a nekk luñ loo xam dañ koy dénoncer yaa ngi dégg dañuy yeewi askan wi gis nga askan wi ñu tënk am na askan boo xam ne beneen iblis yeewee kenn xamul kañ la beneen iblis yeewee kenn xamul kañ la mooy askan wi dañ leen a war a yeewi leen ci xam-xam yeewi leen ci dëgg li leen tax a topp sëriñ da ngay ñëw sëriñ yoon woo xam ne ci yàlla la jëm nga ñëw sëriñ ne ko jébbalu naa ci yow ci àddina ak ci àllaaxira mais yow da ngay jébbalu pour war a àgg ci yàlla wala da nga war a jébbalu pour àddina ak àllaaxira bi benn sëriñ bi ci yoon yi la nekk te yoon yi ci yàlla la jëm xanaa kay bu dee sëriñ la dana laa bul jébbalu ci man xaar ci man àddina wala ci àllaaxira yoon wi ci yàlla la jëm jébbalu ci man pour dugg sama oto pour ñu dem ci yàlla waaye sëriñ bi nag moom comme mënu laa yóbbu ci yàlla xamul fu yàlla nekk te nee na sëfar la ci yoon wi maanaam sëfar moo xam ne xamoo yoon wi fa mu jëm ba pare di encaisser ay paas gars yi dugg sa oto am na ñoo xam ne seen oto moteur bi baaxul am na ñoo xam ne seen moteur baax na yaa ngi dégg waaye nag pour ñu départ amuñ essence bu ñu déparé yaa ngi dégg léeg-léeg rek boo ñaxtoo rek ñu taal oto bi bés affaire yi mu riir nga foog ne oto baa ngi dafa fekk daw loolu dafay dal taalibe yi ci ëtt sëriñ si léeg-léeg ñu def benn affaire ba nga foog ne yàlla fekk yàlla néew oto bi demu fenn buusewu léegi nag su ko defee ñu dig la ajjana ñu dig la ajjana te sëriñ diñ ko toppee ajjana benn waaye ñëw ne ci yonent bi ne ko bu ma jullee waxtu juróom or weeru koor def li dagan bàyyi lu araam ndax te dolli ma ci dara ndax danaa dem ajjana yonent bi ne ko wax ajjana yomb na bu la sa yaay gërëmee sax mën nga dem ajjana sëriñ yàlla lañ koy toppee moo tax woykat bi nee na opposition bi ñoom ñu fi ne ñoo fi ñaxtu luñ bëgg ñoom yàlla kum hitteel na nga dox ñaxtu jëm fa bara yàlla kum hitteel na nga dox ñaxtu jëm ca bara léegi nag boo duggee ci ab oto toog ah yëg ne ak moteur new ca kerse bu mu la téye na nga laaj passe ba wes dafa am chauffeur yoo xam ne Ibou Diouf jàngal na niñ ma chauffeur bu sën maxa jinne jàpp ko mu dee conducteur ku dugg ci otom gaaw a dee fanaane belleer dégg nga am sëriñ boo xam ne gisul yàlla te war laa yóbbu ci yàlla waaw foo yow fa nga jëm gisu ko naka la la mën a yóbbee ah ba pare nag nekk ba pare jinne jàpp ko muy daanu rab imagine chauffeur buy daanu rab ba pare muy conduire xam nga ne yéen ci mbooy gi ngeen jëm kenn amu ci parce que dafa gumba ba pare day daanu rab bu gumboon rek warta nekk sa chauffeur waxuma ba pare mu gumba di daanu rab kon yal nañu yàlla dimbale yal nañu yàlla taxaw léegi nag Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nee na hikmaam li tax faydu feeñ mooy doxul ci jamono bu yàqu bi mooy imaan yi dañoo néew doole doxul imaan fi qulubi naas imaan yi dafa feebul ci xoli nit ñi mu bëri ay kuréel yoo xam dañuy réer di réeralaat te xeet bii ni xeetu yonent bi xeet la bu yàlla ormal fa ufidat ilayhimul maarifa la xayet yàlla bëbal jëm ci ñoom maarifa ak a xayet kay yer jooy li asli fitratil iman ngir ñu dellu ci cosaanu ngëm yàlla bu set boo xam ne moom nga judduwaale bi ngay judd yàlla bi ngay juddu ndax bëgg nga dara ah bi ngay juddu bëggoo dara nga du yàlla léegi nag fay di foofu la war a yóbbu léegi mën a fen néew doole ak iman la mën a gëm yàlla gu lottu la mën a wor gëm yàlla gu lottu la yéem sa bopp
gëm yàlla gu lottu la mën a wurit gëm yàlla gu lottu la dégg nga bëgg ku la sant gëm yàlla gu lottu la bañ ku la ŋaññi gëm yàlla gu lottu la rii gëm yàlla gu lottu la mën a mer gëm yàlla gu lottu jikko yi yëpp faydu dafa war a ñëw raxas ko léegi nag nga ñëw ci faydu ba nekk muqaddam te jikko yaa ngi ci yow xam nga ne kon faydu baa dem bu yàgg faydu baa dem léegi wax rek moo fi des ak li ne ca xel mais faydu moom reconnaître na jaamu yàlla bu yàlla nangu nag moo gën jaamu yàlla boo xam ne yàlla nangu yanu yàlla defal tawfiq bi jaayi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli allahumma inna nasaluka bi jaahi mamduhin laka wal madi an tu'azima sana min dhalika an-nuri wad diyan wa an tahdiyana ila sabili rashad ya musafan min qabli nashati adam wal kawnu lam tutalaw al akhlaq ya musafan min qabli nashati adam والكون لم تبتلى الأخلاق أيره مخلوق سناك بعدما أثنى على أخلاق خلق الله يا إلهي قلنا زميا واسم الإخوة وللذي حضر بجاي يا إلهي قلنا زميا واسم القارئ وللذي حضر بجاي يا إلهي قلنا زميا واسم القارئ وللذي حضر بجاي يا إلهي قلنا زميا واسم لقارئها وللذي حضر وعموم بقفي لطف وفيهم نوائب در ما أفاتي الكديرة أجب دعاء وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أصابي القيرة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبقنا صراط الأقوال صراطك المستقيم على آل أحد المقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبقنا صراط الأقوال صراطك المستقيم على آل أحد المقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبقنا صراط الأقوال إلى صراطك المستقيم على آله حق المقدار عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.